شيخ تجاني قطب رباني بحر البحور شمس العيان. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن الختم المحمدي الأكبر والكتم الأحمدي الأنور شيخ المشايخ وبرزخ البرازخ ممد الأولياء والعارفين من بحر خير المرسلين من الأزل إلى الأبد بإذن الملك الصمد صاحب الطريقة المبنية على الكتاب والسنة المحمدية أبي العباس مولانا الشيخ سيدي أحمد التجاني رضي الله عنه، وعن كافة أولاده وخلفائه ومقدميه، وعن جميع أولياء الله الصالحين. mbokk yu tedd yi ci jotaay bu barkeel bii ci ngoon gu barkeel gi ci zaawiya sayidina Sharif Mouhamadul Habib At-Tijani di zaawiya Mawlana Cheikh Sayidi Ahmed At-Tijani, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen ndokkeel ci teewaayu sunu kilifa, sunu sëriñ, sunu sang, sunu taar di sayidina wa mawlana al-Sharif Sidi Ali Haydar At-Tijani. Haydar At-Tijani moom Haydar la tudd, waaye ñoom boo leen di bàkk doo leen bàkke Haydara, ñoom Tijaani nga leen di bàkke. waaye moom nag Seydi Haydar la tudd. Haydar nag turu Seydina Ali ibnu Abi Talib la, moo tax ñenn ñi naan ko Chérif Ali, waaye nag bu dee usra bi dëgg-dëgg ba ci sajara bi sax boo demee turam ñu ngi fa bind Seydi Haydar mi nga xam ne xalifatun qabla alxilaafa, lu jëkk ñu naan ko mooy xalifa At-Tijaaniya fi garbi Afriqiya, boobu nekk na xalifatu Cheikh Tijaani fi talqiini tariqati wa taqdiimi almuqaddamina wa tawjihi almuridin. loolu moom ba mu ko nekkee mën naa wax ne da ko judduwaale, ndax bi muy taalif tanbihul ixwaan ala ma fi tariqati min alshuruuti wal ahkaami wal arkaan, jamono boobu magam Chérif Zeynul Abidin mu ngi dund, magam Chérif Abdul Muttalib mu ngi dund, sayidi alxalifa almuazzam alxaaji Abdul Aziz Si Ad-Dabbaax bi mu xoolee téere bi daf ne ko bayyanta awdaxta lil ixwaani ajmaihim maa li tariqati min ahkaami tibyaana. moom Seydina mi Cheikh alxaaji Abdul Aziz Si moo ko wax loolu, bayyanta awdaxta lil ixwaani ajmaihim maa li tariqati min ahkaami tibyaana. banaan ko adaama fi umrika albaaqi lana zamanan bi jaahi jaddika azmaanan fa azmaana wa anta fi sixatin tas'a wa aafiyatin tahdi wa turshidu man qad kaana xayraana. Cheikh alxaaji Abdul Aziz moo wax loolu ci Seydina Ali Sidi Haydar. am na yeneen yu mu wax ci moom mais boobu moom teewlu naa ko. kon nga xam ne tànneef la boo xam ne wax nañu ne cheikhul islaam Mawlana Alxaaji Ibrahim Niass bu fa àndoon ak Chérif Cheikh Omar dafay wax ne Sidi Haydar mi dafa niroog maamam Cheikhu Tidiane. Cheikh Ibrahim nag xam na kan mooy Cheikhu Tidiane, xam na nu mu mel, kon ku mu ne kooku niroo na ak Cheikh na Ahmed Tidiane
loola itam wax ju rëy la moo tax magi tariqa bi daal ci bi muy nekk ndaw ci seen biir fonkoon nañ ko jox ko cër kon bu ko fi yàlla bàyyee ba tey mu nekk ci bopp njaboot gi ñu ngi koy sant yàlla moom nag moom lañu wuy si fii sunu mbokk oustaz Mouhamed Mukhtar Sarr ñu ngi koy ñaanal yàlla dëgëral taxawaayam ci njàmbaaram ci góorgóorloom ci taxawaayam ci tariqa bi junj na ko sànq Sidi Haydar Sidi Mouhamadul Habib baayam 1956 la ñëw fii Sénégal dëkk si fi waaye premier voyage am 1954 la lu jëkk loolu ñaari maamam kenn ki baayam la mooy Chérif bun Umar kenn ki maamam la mooy Chérif Tayyib moo jur Lalla Zuhur mi jur Sidi Ali mii toog ñooñu ñoo fi njëkk a ñëw indi alaaqa ak zawiya aynu maadi ak azawaya tijaaniya fi Sénégal waaye Mawlana Chérif Mouhamadul Habib bi mu fi ñëwee ba dëkk fi en 1956 boobu jamono Cerno Alhaji Saïdou Nourou Serigne Babacar Sy Maam Khalifa Niass Cheikhul Islam Alhaji Ibrahim Niass Seydi Alhaji Abdoul Aziz Dabakh Serigne Abbas Sall mag ñu baax ñu bëri kenn mënu leen a lim Alhaji Mouhamad Saïd Ba Madina Gounass ñooñu ñoo ko dalaloon fii ci réew mi Ceerno Amadou Bokar Hoore Fonde ak Ceerno Mouhamad Bokar Kan kay heydi duñ jeex Ceerno Boyin Naaji la Ceerno Abdourahman Banaaji booy lim du jeex dama junj rek Alhaji Mouhamad Moussa Ali Daara Halebe Ceerno Mouhamad Lamine Ba Paate Galo Alhaji Mouhamad Zeynuddin Hayre Laaw duñu jeex mënuma koo lim bu ko defee ñooñu la bokkaloon génération ñu nekk ayaan di ay boroomi xam-xam yu mag di ay wali yu yàlla waaye ñoom ñépp bi Seydi Mouhamadul Habib ñëwee dañu ñëw jox ko kilifteef jox ko xorma jox ko cër dund ak moom dundin wu rafet mu dund fi 30 ans fanweeri at def na ko ci biir Sénégal ba 1983 ci la fi bàyyi ko ñu delloowaat ko aynu maadi Sidi Mouhamadul Habib janazaam moo dundalaat aynu maadi Sidi Mouhamadul Habib bi mu génnee àdduna ba Sénégal gunge ko Afrique gunge ko ñu defal Sidi Mouhamadul Habib nadwa ta'biin ci aynu maadi ci la gouvernement Algérie ne ñun kat ndekete li ñu am xamuñu ko tariqa tijaan bi li mu yaatoo te cheikhu tijaan juddoo fi ci aynu maadi fonkuñu aynu maadi ndekete doomu aynu maadi Sidi Mouhamadul Habib makaana bii la am loolu moo yëkkatiwaat aynu maadi ba mu toll fi mu toll kon gis nga ne kii toog ay jullit ay tijaan bu ñu wootee lu toll nii muy nadwa alamiya colloque mondial ñëw ci ronam loola de moo jaadu te loola moo war a am te comme am na nag insha allahu taala werante amut ne mbir mi ci loxol Cheikh Sidi Ahmed Tidiane la ne te lépp lu nekk ci loxol Maulana Cheikh Ahmed Tidiane dana yegg fam jëm te itam alxalifa arrahil Seydina Sidi Abdul Muttalib At-Tijaani moom da cee taxawoon tem ci yéeneem bu sell ndax ñoom ñii bëgguñ dara ci àdduna lu dul lislaam ak tariqa bi ku ñëw ci ñoom rek boo leen tuddalee turu yonentu yàlla Muhammad ne moom moo ma tax a jóg wala turu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane moo ma tax a jóg ñoom sawar nañu kontaan nañ
loola moo waral Sidi Abdou Moutalib def ci effort yim ci def joxe ci ndigal lim ci joxe jox ko sunu mbokk mii di sunu soppe di sunu doomu ndey di sunu wóllëre di docteur Cissé Kane ci jamono boobu mu am ci taxawaay bu dëgër comme ni ko sama mag Thierno Hamidou Ban waxe léegi di fàttali kalimatu cheikh bi mu ne woon himmatul insaan qaahiratun li jamii lakwaan ittee doom aadama dana not mbooleem lu nekk maanaam itteem ak bëgg-bëggam ak góorgóorloom waral na mbir mi dem ba yegg si fii moom docteur Cissé ñu koy ñaanal yàlla ñu ciy profité di ziyaara sunu yaay ju tedd ji nga xam ne mu ngi ci biir di soxna Sowda woon di doomi Cerno Baba Galle woon di doomu sunu maam Ahmad Tidiane woon Cerno Ahmad Tidiane woon nag lu bàyyi ko ci moom rek ñun dañ lay fonk ngir Cerno Ahmad Tidiane woon moo tax ba Cerno Xammee Baba Talla nekk Cerno Xammee Baba yàlla def bi mu taxawee itam ñu gis ci wetam sunu mag Ibnu Anas Gaye Ibnu Anas ñu xam ko booba xale yi yëpp kenn judduwu ci Seyda Rugi Kan muy daw di sonn fii ci kër gi nekkoon directeur société waaye di takk ndigam di takk ay bâche fii di def lu nekk ci xidmaal kër gi dem ba toll fi mu toll taxawaat ci taxawaay bi bu boobaa xel dal na yaakaar itam dëgër na yàlla bu yàlla tas yaakaar Cheikh na Tidiane nag tariqaam bi lam ci wax almidfaul kabiru yadribu min baidin waxoon na ne kano bu mag bu dóoree bal fu sori la bal bi di daanu bal yooyu mooy ne tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane daj na àdduna bi yépp wërngal këpp tey ci tey lislaam mbooloo mi ci gën a rëy mooy mbooloom Cheikh na Ahmed Tidiane mbooloo moo gis borom mbooloo mu mën a doon ci àdduna tey boo xoolee benn nit yaa ngi dégg lu ëpp juróomi téeméeri million topp sa gannaaw genn wàllu milliard ci ay doom aadama ñoom ñépp ku ci amoon tey moyen da nga dagg bee dem Fass mbaa nga dem ay numaag kooku benn jëmm la ko yàlla defal ci aalam bi muy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ci biir al umma al islamiya te li may wax du waxu ne ci laa bokk Tidiane la ñëpp xam nañ ko waaye du waxu bëggeel mais waxu dëgg la loo xam ne xam-xam bu wér ak gëstu bu wér moo ko saxal kon tariqa boobu yaatu na yaatu boo xam ne yàlla rek moo koy doxal waaye nag tariqa bi mabda am dëgg-dëgg mooy wixdatul kalima mooy bennale kàddu yi kon nag bu dee colloque bi loolu moo ko tax a jóg ñu ngi yaakaar ne kon génti mag ñi xëj na yàlla dana ko dëggal yombul nag yombul waaye ñu ngi yaakaar ci yàlla yal na yàlla dëggal yaakaar boobu ba yàlla def taaliba tijaan yëpp nekk benn waaye yàlla def jullit ñëpp nekk benn ndax daawa bi liñ gën a soxla la Cheikh Hassan Banna waxoon ne ñun jullit ñi li ñu uute moo gën a néew nañ ko baalante li ñu bennoo moo gën a bari nañ fa ànd waaye jullit ñëpp waroon nañoo fexe dégg loolu am nañu ay wuute ci ay déggi-déggin yi ci fiq la yi ci aqida la nañ ko baalante bañ a topp kii di ko takfiir topp kii di ko tabdi génne nit ki ci diine ji te yow moomoo diine ji dig nit ki safara te xamoo yow fan nga jëm ñun ñëpp bokk yem ci yàlla waaye gannaaw bañ jëmee yàlla gëm yonent bi rek am nañu sens la ca des nag ay dégg-dégg la kon bennoo soxla nañ ko moo tax jotaay bi rafet na neex na gis nañ fi ay mbooloo yu bari yoo xam ne bokkuñ ci tariqa tijaan waa Njaasaan a ngi nii di waa kër Cheikh Sidil Muxtaarul Kunti te
te Cheikh Sidil Muxtaar ak Cheikhana Ahmed Tidiane ñoo bokk benn jamono bokk dundandoo Cheikh Sidil Muxtaar moo magee Cheikhana Ahmed Tidiane juróom-ñetti at mu dëkkoon Boulanwar ca Algérie Cheikh Tidiane dëkk ca Aynu Maadi buñ demee àdduna di dox ba ñoom ñëpp seeni njaboot daanu ci réewu Sénégal waaye bu Seydina xalaatee ne bés dina ñëw mu jóge fi dem Njaasaan dekkal kóllëre googu kon xam nga ne kii toogalu fi tariqa mais l'islam la fi toogal te loolu moo war a am gis nañ fi ay asatisa ay oustaz ay boroomi xam-xam ñu ràññee ci sunu mbokk oustaz Alioune Sall mii nga xam ne liggéey na liggéey bu rëy ci Sénégal ci ay waaraate yu xoromu nag waaraate yu ànd ak ay kaf waaye kaf yooyu yëpp di ay dëgg macha allah léegi rek maa ngi koy déy ne ko li xew ci réew mi bu yàggut taxawaay bi nga ci taxaw gis nañ ko ñu ngi la ciy sant di la gërëm kasarallahu amsalak kon yow itam Chérif Sidi Ali mu ngi lay ubbil bunt ci kër gi di la yaatal ci njaboot gi ñun ñëpp ñu ngi lay tàllal loxo di wone ne ñun tariqa bi ak zaawiya bi dafa tàllal loxo mbooleem jullit ñëpp fu jullit mën a nekk ak foo mën a jógee bokk nga fi am nga fi cër ndax boo dul tijaan bu jël ci cheikhu tijaan itam yonent yàlla Muhammad mooy sa yaakaar te ñoom yonent bi mooy seen maam kon foo nekkee jullit rek ñoom sa am nañ ci yow cër léegi nag colloque bi Seydina la magam Seydi Abdul Muttalib defoon rek la feddali mooy lan joxewaat ci ndigal am ci yaakaar réew mii mu nekk di Sénégal muqaddam yeeg xulafaa yi mu ko bokkal magam Chérif Zeynul Abidin hakim la woon bu demoon Fuuta bu ko gaa yi ñaanee wirdu wala ijaaza da leen di wax ne ñun maye wirdu ak maye lijaaza indi wuñu fi seen wasiila yeeg seen muqaddam yii sunuy sàmm lañu ñun ñoo leen jox ndigal doy nañ ñu te wóolu nañ leen dem leen jël ci ñoom wirdu ak lijaaza ñun dañoo ñëw pour seet si sunu toolu maam ak gërëm si jawriñ yi ci nekk waaye ñëwuñ fi di xëccoo kenn ak cëriñ ndax ku mu neex ak ku mu naqari ci tariqa bi koo mën a doon seen taalibe nga xalifa bu fi mën a nekk ci réew mi tey ak loo mën a am buñ demee sa kër da ngay wàcc sa lal génn sa néeg ñu dugg boo toogeeg ñoom booy dem yaay tàllal loxo ne ñaanal ma yaay génn sa àddee joxe kon kay mooy sa sëriñ ndax silsila bi fu lu mu gudd gudd dana daanu ji Cheikh Sidi Ahmed Tidiane te kon bu ñu nax suñu bopp tariqa bi Cheikhu Tidiane ko moom laazim bi moo ko indi wasifa yi moo ko indi xadra bi moo ko indi salaatul fatiha bi moo ko indi jawhara bi moo ko indi asraar yi ci kanaan ñi yëpp ci Cheikhu Tidiane la bàyyi ko kon nag cër bu ci nit am rek yaa ngi ko jëlee ci barke Sidi Ahmed Tidiane bu ko defee kon Seydina daal ci taxawaayam ak yéeneem mooy ne mu ngi wone ne lii ñuy oote ngir lislaam di ko oote ngir tariqa bi muy colloque bi mu ngi ciy woo bépp kilifa diine bu nekk ci Sénégal bépp kilifa diine gis nga fii am na benn école rek moo fi newoon Sénégal benn école moo fi nekkoon école bi am ñetti classe aqidatul ashariya lañ amoon ci tawxid almazhabul maliki lañ amoon ci fiqh tariqatul junaydi lañ amoon ci yoon tariqatul junaydi nag cheikh Abdul Qadir a nga ci biir Cheikhana Tidiane a ngi ci biir cheikh Ahmadou Bamba nga ci biir maam Limaamoo nga ci biir maam Bu Kunta ak ñépp ndax mooy tasawuf rek mooy yore kurus di tudd yàlla bëgg a jege yàlla école bii moo fi mos a am léegi nag dëgg la l'islam dafa yaatu ñaari école am na fi yu dugg madrasa wahabiya am na fi am na ay tur salafiya nangam ahlu sunna nangam yooyu yëpp waaye benn la ku xam ku jàng xam da nga xam ne école boobu nii la afkaar yi mooy afkaaru ibnu taymiya ak muhammad ibnu abdul wahab ak seeni boroomi xam-xam école boobu respecté nañ ko mais ñu nit bëgg nañ ñu respecté ñu bëgg nañu bennoo ak ñoom mais bëgg nañ ñoom it ñu bennoo ak ñun
bëgg nañu ñu baalante waaye laa taxsibu an tasubbuuna wa natrukakum wa an nakuffa al adaa ankum fa tuuzuuna waaye bul yaakaar ne nag da nga may saaga ma noppi te ëppoo ma doole walla nga may dóor te du ma fayu te manoo ma waaye bu ñu saagantewul dóorantewuñ jàmm day naan ñooyu te lislaam bi ñoo ko bokk kenn mënu cee génne sa morom kon madaaris yi war nañoo waxtaan ba seet naka la ñuy mën a ànd ñu baalante am na beneen madrasa bu fi dugg muy madrasatu ahlul bayt mooy chia moonte chia itam ci lislaam lañ bokk di fiq imam Zayd ak fiqul imamiya fiq ci mazahib yi ñu reconnaître la ci lislaam te waroo wax buñ ne chia rek nga ne chia yu bon yi nangam déedéet dafa am mazhab bu ne nag dafa am xulaat dafa am ñu ëppal ña nag kenn du leen dëglu waaye ku dellu ci asaasu mazhab ba tënku ca kenn warulaa wax dara loolu nag moo ne ci Sénégal waaye école bi ma njëkkoon a wax ba tey moo fi gën a am doole mooy fi aqdi lashari fi aqdi lashari wa fiqhi maliki wa fi tariqati al-Junayd as-Saliki bu boobaa nag Seydina mii moom madaaris yëpp ay madrasaam lañ mazahib yëpp ay mazhabam lañ turuq yëpp ay tariqaam lañ njaboot gi yëpp ay njabootam lañ waaye nag mu ngi représenté maamam Mawlana Cheikh Seydi Ahmad Tidiane boo xoolee ijaaza bi mu defal Seydi Ali Harazim bi mu koy ijaazaal wax na ko wa fi tariqatina wa fi jamii turuq ne ko ijaazaal naa la ci sama tariqa bi mais jox naa la ndigal ci tariqa yëpp ndax moom cheikhun li jamii turuq kon loolu ñu ngi ci tàllal suñu loxo di ko oote lii ñuy oote ñépp nañ ci jàpp këri diine yu mag yi ñoom ñépp ñu ngi leen tàllal loxo ci waa tariqa bi sànq ki wax fi sànq junj na man bind naa lu yaatu ci intishaaru tariqa duxulu tariqa tijaaniya fi Sénégal bind naa ci lu war a tolloog 30 pages naka la tariqa bi dugge ci Sénégal waaye Cheikh Omar al Fouti ak imam Mouhamadul Mahdi yu ba ñoom ñaar ñoo fi jiitu ci tijaaniyatu bu ñu bëggee xam Mahdi yu du ci Fuuta lañ koy xamee mais ñu ngi koy xamee ci cene ba bu ñu gisee taalibeem yi ci cene ba gis taalibeem ya ca ruum de muy Alpha Ousmane Sow gis taalibeem ya ca Ngay gis taalibeem ya ca Sayer danañ xam ne kër la gu yàgg ci tariqa tijaaniya kon li mu wax dëgg la mook Cheikh Omar ñoo jëlandoo werd benn bés ci Abdul Karim Diallo kooku jële ci Seydi Mawlud mu jële ci Cheikh Mahamadul Hawa mu jële ci Cheikhana Tijaani bu weesoo loolu yàlla ñim gën a teral ñu tasaare tariqa bi ci biir réew meek bitim réew mooy ñaari imaam yu mag yii di Shamsaani muy maam Seydi El Hadji Malick ak maam Alhaaji Abdoulaye Niass moo tax Alhaaji Mbàkke Buso tudde leen ak Shamsaani shamsun wa shamsun aama shamsin gaabata fa bakal wara li takaasu fi l adlam ñooñu ñoo am ngëneel ci tasaare tariqa tijaan ci Sénégal gannaaw mag ñooñu ka leen ñetteel mooy Cerno Xamme Baaba Talla ci biir Fuuta gannaaw Cheikh Umarul Fuuti kon kër yooyu yépp nag ak li aju ci ñoom Seydina Sidi Ali At-Tijaani mu ngi leen di woo ci liggéey bi ci taxawaay bi discours am bu njëkk bi mu def fii mooy woo jullit ñëpp ñu nekk benn mooy tijaan yi nekk benn sorteem bu njëkk mu ngi ko def ci ziyaara Ceerno Hamidou Ban mii toog ñu fekk fa sunu baay Ceerno Bachir déclaration bu njëkk moom Seydi Ali mooy maa ngi woo mbooleem jullit ñi nañu nekk benn maa ngi woo sénégalais yëpp nañu nekk ci jàmm maa ngi woo taalibe sama maam yëpp tijaan yi nañu nekk benn loolu mooy taxawaayam kon nag docteur Cissé Ibnu Anas Seydina Omar Diop duma la wax njaay tey maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla Seydina nag bokk na ci ay kàddoom gërëm yum gërëm njiitu réew mi président ndax moo yombal mbir mi maye audience ba yàlla dogal mu jàpp date bi le 20 ngeen wax de le 20 novembre loola mu ngi ko ciy gërëm di ko ci ñaanal yàlla doomu Sénégal la
di ab jullit kon bu yaatalee lu mel nii ci tijaaniyatu yonent bi la ko defal mais Cheikh Tidiane la ko defal mais moom Seydi Ali la ko defal mais mboolem njabootu Cheikh na Ahmed Tidiane la ko defal kon mu ngi gërëm njiitu réew mi bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu googu di ko jàppale waaye mu ngi beralit ngërëm sunu wëllëre sunu doomu ndey alaaji Mouhamadou Seck alaaji Mouhamadou Seck lu jiitu colloque bi ñépp xam nañu taxawaayam fii ci kër Chérif Mouhamadul Habib waa daayira bi rek ñoom ñu ngi may déey naan ma loo wax lu mu gàtt-gàtt bul fàtte alxaaji Mouhamad Seck ñu ngi lay ñaanal alaaji yàlla na yàlla dëgëral yàlla yokku la kàttan ba nga gën a mën a liggéeyal Cheikhana Ahmed Tidiane ak ku ñuy wax Majaali Ceerno Mahmoud Madani Kan moom itam ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci taxawaayam bu rafet fa tabaarakallaahu gis nañ fi ay kilifa yu mag Ceerno Ahmed Tidiane Ndiaye bu Madinatul Huda di imaamu kër sunu mbokk Cheikh Ibrahima Sall ñu ngi koy ziyaar di ko ndokkeel di ko wàcce wàccuwaayam waxoon naa ne inna raziyata wal kaabata wal wajal ammat bi mawti Cheikh Ibrahima Sall bi mu fi jógee marché boobu laa ko defaloon waaye gis nañ fi sunu mbokk sunu doomu ndey Cheikh Oumar Ñaan mii nga xam ne mu ngi fi ñëw ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Mahi Cissé bii porte parole njabootu Cheikh al Islam Maulana Alhaaji Ibrahima Niass ñu ngi la ciy gërëm sa taxawaay bi rafet na sa kàddu yi jotal na te incha allahu sëriñ bi dina jot ci sa kàddu yi yal na yàlla fay la yiw waaye nag Cerno Mouhamadul Makki Taal mu Cerno Saidu mu Cerno Muntaga Ahmadu mii nga xam ne yëkkati na fi kàddu wax ay arab yu neex wax wolof yu neex wax pulaar bu neex Seydi Taal yow yaay borom jotaay bi Cheikhu Tidiane bu ñëwee Sénégal Cheikh Omar mooy njaatigeem Cheikh Omar mooy njaatigee Cheikhu Tidiane ci Sénégal ar rajulu alladi ata min fuuta lawlaahu kaadal wirdu an ya fuuta bu doon toon góor ga bàyyi ko ca fuuta kon kenn du jëriñoo tariqa bi ñi am alaaji Malik alaaji Abdoulaye yëpp seen silsila ci Cheikh Omar la jaar kon nag yow yaay borom jotaay bi Seydina nag xam naa ne xamante ngeen ndax bi ñu ne na nga jiite timis dane la kaa ñu dem ba New York ñu door a julli foofu timis loolu ay wax la mooy ne yaay njaatigéem foofa ca Amérique ngeen di ànd di def lu nekk ngay wone sëtu Cheikh Omar nga mais da nga wone taalibi Cheikh Tidiane nga kon yàlla na yàlla fay la yiw Ceerno Jibril Jóob Laay du mooy xalifa Laayeen représentant xalifa maam Limaamul Mahdi yu Laay nga xam ne ñoom am nañu alaaka bu baax ak Mahdi yu bu Fuuta fa tabarakallah soxna Salamata Seck kooku sama jigéen la bu ma bàyyi léegi moom ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar di ko ñaanal yàlla ak jigéen ñu baax ñi mu àndal yépp ci jotaay bi tabarakallah ak ñu xaalinum Madana Kan monsieur le maire Cheikh Diop ñu leen ana sunu mag Chérif si mu ngi fi wala dem na voilà Chérif si Fadal Dieng bu RTF Thierno Makhtar Ndiaye bu RTS tuf ne gàndal nga xam ne wax naa Chérif léegi ne ko liggéeyal na maamam liggéey bu rëy ci tariqa bi dalal na ma RTS ñaar fukki émission ak ñeent yoo xam ne moom Makhtar mi daf ma bu ma dawoon sax ne du ma ñëw mu ñëw indi antenne bi sama kër ne ma faaw ñu def ko dundu Cheikh na Ahmed Tidiane def nañ ci ñaar fukki émission ak ñeent moom Makhtar Ndiaye mi kon loolu liggéey bu am solo la télé yi nga xam ne média yi fi teew ñoom ñëpp Seydina mu ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal ndax naka la 2STV ñëw nañu ak ban mention spéciale Mariam Ndiaye wax leen ma kii média yi 2STV
Asfiyahi TV, Malikiya TV, Aynu Maadi TV, Amani TV, Halwa TV, Safina FM, Maulana Baye Niass TV yii ñëpp Seydina gis na leen mu ngi leen di sant di leen gërëm ñu xam ne itam fan yii ñu nekk niki noonu ngeen xam ne fan yii ñu nekk mooy al ayyaamu tijaaniya ndax diggante 12 muharram ak 18 safar lépp lu yàlla may Cheikh na Ahmad Tidiane ci diggante boobu la ko may fukki fan ak ñaar ci la jote maqaamul xatmiyati ci weeru muharram fukki fan ak juróom-ñett ci safar ci la jot maqaamul katmiyati génn nañu xatmiya ñu ngi dëgmal katmiya ñu bëri ñu ngi koy waaj fa tabaarakallaa yàlla nañ ci yegg ak jàmm Seydina itam mu ngi leen di tàggu di leen xamal ne ëllëg ci waxtu wii incha allah dafay bàyyi koo dem Faas ziyaara ji maamam Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif ànd ak délégation bu mag boo xam ne incha allah dañuy ànd ak moom pour ñu dem ziyaara ji Maulana Cheikh Ahmad Tidiane le 10 incha allah la ñuy del siwaat koo xam ne nag yoon wi jàmp na ci yow ba mën a cee bokkit boo mënee dagg bee daw fekk si ko Faas it boo ñëwee baax na ndax dem ziyaara ji Faas yombut waaye nag bëgg na jafe mooy dem ziyaara ji Faas ànd ak xalifa Cheikh na Ahmad Tidiane mais ziyaare ko ci jamonoy xatmiya ak katmiya lii daal moo doonoon kàddu yi dafa fas yéene bu demee incha allahu taala man mii ci laa bokk bu ñu demee laay wax bu ñu demee incha allah dañoo fas yéene ñëwaat pour katmiya yi ndax xam naa ne ñi ma jox kàddu ba pare bu ñu déggee ne damay dem léegi ñu ne sëñ ba daw na bàyyi ñu waaye danañu ñëwaat balay boobu incha allahu taala le 12 dana ko def fii ci zaawiya bi 9h ci suba ba timis moom ci bëccëg lañ koy def fii moom katmiya bi fii ci kër gi kon daal defe naa ne kàddu yi loolu laa doon jottali ci ndigal Seydina ak di gërëm nag waa daayira al ahmadiya waa kër gi seen taxawaay dafa rafet torop li tàmbalee ci président Baba Yahya Anne wàcc si ci Abdul Muttalib Ba ñëw ci imaamu ratib Ibrahima Gassama Cheikh Tidiane si alhaaji Malick si bu sunu baay Cheikh Tidiane alhaaji Cheikh Tidiane si mbër fa tabaarakallaahu sunu Chérif Mouhamadoul Habib Dia mi yore woon Chérif Mouhamadoul Habib li bu sunu baay Thierno Mahmoud ñii ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm jalaaju si ñoom Pape Souley Diop boo limee du jeex buñ nee daayira bi rek Chubbaanu Cheikh ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen encouragé di leen wax ne ni ngeen taxawoo Sidi Ali ñun ñëpp kontaan nañ ci Issa Ba Pape Demba Wan ci wàllu colloque bi ñooñu it ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax léegi daal départ nañ waaw man jaruma gërëm man moom incha allahu taala kon nag docteur Cissé mu ne Seydina na yóbbaale projet bi ci maamam Cheikh Tidiane colloque bi daal départ na démarré na mu ngi nii démarré na kër Cheikh Tidiane ñu ngi koy xaar mois de novembre le 20 yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te yàlla nañ ci jële ngërëmal Cheikh na Ahmad Tidiane Cheikhu Tidiane qutbu rabbani bahrul buhuri samsul iyani